asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy seetaan rawatina yéen internautes yi baaxoo di nu suivre ci Ken Bougoul TV fu waay mën a nekk rek fekkati naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm ma dellu siwaat ci janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy di jàkkaarloo yu nga xam ni xam-xam ak xàmmee rek moo cay tukkee Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy di xuus ci enseignement ak orientation jaare ko ci mystique ndax dafa bokk ci mission teggi tawat ak tiis ndax nag sunu boroom jàngoro ju mu wàccee ci jaamam ñi rek wàccee na la koy saafara ca wet ga li jara seet rek mooy kan la ci yitteem tollu mu découvrir yooyu la secret yàlla dogal nag doomi boroom bàmmeel bi am ca ay mbóot yu xóot macha allah sëriñ bi balaa may ñëw ci tomb tey rek ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan. góor gi maa ngi leen nuyu di la ziara di la ñaanal guddi jàmm ci kàttan sama borom jërëjëf. jërëjëf yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. sëriñ bi léeg-léeg dafa am laaj yuy tukkee ci askan wi mooy waral léeg-léeg ñu ci jël quelque rek laaj la ko nga indi ci ay leeral. waaye balaa may ñëw ci laaj yooyu bëgg naa xam fan la promotion bi toll promotion gàmmu gi rawatina jaaro ak lam yi nga xam ni daf ci nekk lu spécial ndax ku ne xam na ni at mu nekk benn yoon nga ko doon liggéey ci benn lim waaye ren jël nga ñaari promotion yu tegloo dëxëñaale ci jaaro yi ak lam yi ndax mën nañu xam fu promo yi toll. waaw promotion bàyyi la xel na ñett ñoo amoon woon doon dem. promotion consultation gratuite dafa amoon. une consultation boo xam ne da nga koy def te man doo ma fay waaye sagari njaam yi nga xam ne ñi may ànd ak ñoo ko moom da nga leen ko jox muy 4 kilos mboq 4 kilos dugub bu dee consultation jaaru ak lam c'est 8100 francs. bu dee consultation en distance mooy ñi nga xam ne nekk nañ ci région yi nga xam ne déplacé wu ñëw def consultation ñibbiwaat dafay indi ci ñoom jafe-jafe 3100 francs. ñi nga xam ne dañuy ñëw mardi ou mercredi ou jeudi wala samedi c'est 2100 francs. ba mawlid defaat une semaine liñ si jublu woon rek mooy nga xam ne actuellement nii jamono neexul te réew mi doxul wala boog doxagul dox lañu ñaan yàlla moom donc nag faaw ñu anticiper yenn pour man ci teg loxo pour mu jàppandal donc yooyu mooy bunt yi tëj promotion yi wala yu ko tënk waaye dinaa ci profité bu baax ci sant ñi nga xam ne ñëpp bi ma toogee fii na leen man yàlla sarax na ma du ma liggéey ay lam wala jaaru dagg ay calendrier takk ko ay wëñ def ci biir du ma jël ay kayitu soleil way ay kayitu ciment ci ëw ay gàllaaj def ci junniy seetu ak junniy pettaaw te mu leer na ma lii kayit moo ci nekk ndax seetu moom seerut pettaaw seerut ki koy fay 5000 francs nga koy ëw parce que mën nga ko fare matul 10 000 francs donc te leer na ma kayitu ciment laa ci def wala kayitu soleil man ñàkkuma jom yooyu du ma jël jaaru wala lam nit fay ma àqam xaw ma nan la def ba am ko ma jël ay soleil wala ay xobu niimaag yu kenn xamut di ko soxal tegal ko ci naan la bal ko ubbi ndax soo ko ubbee sirru bi dem di leen ubbi seen jaaru yi di ko xool maanaam ubbi leen jaaru yi ngeen di ko xool man li ma leen liggéey bu ñëwee ubbi leen ko ngeen xool bu la neexee nga kolewaat en tout cas fexeel ba witeen bi ci kaw boo paree tegaat ko ci rek parce que mooy sama mot de passe ndax daa nooy nepp
ndax boo ci ubbi lii ngay fekk lañ muur ci kaw moo muur gannaaw sama sagari njaam lii laa tëjee ci kaw lan moo tax lii ma tëjee ko mooy yaa bëgg lu nooy te faaw mbir yu nooy bu doon lu dëgër kay jëru nga ci man mu def bu am ngeen sañ-sañ yéen ñi ma jox jàmm yeeg jaaru yi maa leen jox ndigal ubbi leen ko ngeen xool ku ci fekk soleil wala kayitu ciment déposit bi directement ma ñàkkuma jom jooju ñaar jëluma ay per 8000 francs la peru jaaru di jar couleur li muy bëri bëri yëpp benn àggu yu si bëri sax àggu fa yenn prix yi jaaru bi koy liggéey lépp ma tudd 20000 francs nga naan nandal naa per bi ba mu def ñaata temps caaxaan baaxul waay en plus dafa am ñaar yu ñu war a sóor mooy yow per bi ngay nandal lan nga koy nandalee waaw jar naa laaj la jat nga koy nandale wala ismulaay la azam donc bu dee ismulaay la azam mën naa nekk mais ki nga koy jox est-ce que garantie la na moom mën naa moytu sobe surtout génération bii laa wax bii xaaj gu bëri dañu dem aari dem guro moo tax jamono da ngay xool fu nit ñi toll nga fekk leen fa mu ne boo xoolee lam yeeg jaaru yi xaaj gu bëri laalu mu ci xawaatim kamaatara la composé watundu indi saba tobb sagari njaam yi yàlla jàmbaar la de donc loolu moo tax promotion bi métti woon ci man ndax allahuma la aduru commandé ne dañoo xawoon takku trop moo tax boo xoolee depuis le 15 ba le premier muy numéro téléphone 502 numéro du téléphone 030 4840 numéro Tigo bi 76 300 benn mënatul woon jëlati Wave ndax Wave boo xoolee 1 mois bi plafonnement bi 10 millions lay may wala boo xoolee depuis le 15 ba léegi yu bëri dama ko bloqué parce que mënutuma jëlee transfert soit ngay jaare Ria wala Western Union rek bu dee xam consultation yu bëri xawoon am ay tàggatémbe mais actuellement nii comme weer bi dee na donc désactivé na waatan yëpp léegi nag laaj bi mooy bu dee da ngaa demandé promotion defuloo 15 jours compte yëpp plaque fa newu da ngay laaj fan la xaalis jaar mu dugg plaque fa newu moo lay xamal ndax li ngay wax nit ñi ngi koy déglu wala dégluwuñ di nga nit ñi kenn moomu leen avant nga dégg di naan la waa sa waay yéen nan ngeen mën a jëflanteeg sa waay ji moom ni mu naqate dara ak ni mu tàngee sa waay nit ñi tàngoor boobu leen fi de jom ak résultat moo leen fi bàyyi te man ñàkkuma jom yàlla xam na ne du ma yor lij ak wala boog du ma ko yëg waxuma du ma am de te li ma warul ci liggéey entre nit ak nit leer na ma sama digg sama borom dinaa matale lépp daa man lépp loo xam ne du ma ko def sa ginnaaw du ma ko def sa kanam mënu lay dundee et puis la ma wax ne at mi ñaata laa def promotion bari na loolu doo fi di ma laaj ndax xaalis bi moo bari alhamdulilahi rabbil alamin kay yàlla sarax na ma de wax naa leen fii su ma newoon toog 60 ans du ma fàccali naa fen promotion yi pour yokk relation yi moo tax ma di ko def ndax lu tax moom dafa tàng ay mbir mais ñi néew doole bëgg ak ci man nu ma leen def faaw nga sóor leen ndax ñëpp bëgg nekk kilo faaw am ñu nekk ngeen wàll yi war léegi nag bokkul ñi nga xam ne dañuy prévision ci promotion yi la ma waxoon keroog ne kenn bëggul fexe ba am ci moom sarax rek mën naa décanté mbir yi mën naa laa décanté tey de mais suba mën ngaa këppwaat jël bu rëy sànni ma bàyyi ma doxal mu ngoog kon nag ma dem ca laaj ya yéen nag ci jafe-jafe yu nga xam ni askan wi dañu koy faral di am di ko laaj tey nag ma fas ci yéene jël quelques points nga indi ci ay leeral ki nga xam ni toog ci place daf ko të mën na wàññi ay place yu baree bari yu mu jaar waaye daanaka mënul wax lu mu réaliser ndax fu mu am ñaari fan ak ñett rek jóge fa dem ci leneen daanaka daal mënul toog ci place loolu lan moo koy faral di def sëriñ bi. yàlla dafa dogal am ci ñoo xam ne duñu toog ci place toog dañ fekkee dañ faa yàggul ngay wax waaw yàggul fa. est-ce que sa wërsëg fa la war a yem laaj la waaw mais nag bu la dalee dalaat la am na luy tax loolu di am sabab bi tax génnul yii ma ci xam man benn
waxoon naa ko fi waxaat ko fi waxati ko te du ma tey di ko wax dama ne ñett yii mënuñoo bokk ay résultat doomu catu lal doomu digg bu lal doomu jël bu lal résultat yi mënuñoo bokk am na koo xam ne sans mystique mu doxal ndax yaayam da koo sarax moo daan fekki xamu dégg nga mam déet bokkul ci ñi nga xam ne soxna yi la 15 ba la première maanaam soxna yi la première ba la 15 xamuloo ko leeral ma ko xaw ma ko ñi nga xam ne bu ñu xasee xam ne le 28 wala le 29 enveloppe mi ngi waaj a ñëw ñu changé colin yi añ bi ñoo koy taajal seen bopp reer beeg ndekki bi ñoo koy taajal seen bopp boo wàccee ñoo lay gàttandu waaye boo xasee àgg la 15 soxna may sa baay añ rek ngay dégg wala may sa papa ndox xakkal ko ndox mu dem songu ji ñoom pare nañ ca waaw donc saalika fadlullah yuti man yasaw barke bu ko bàyyi doon joxe ci mu gën a xemmeem waajuram la koy jox waaye yàlla koy saraxe te lu waay ji ngay bay léegi nag ñetti aspect yooyu noonu am na ci koo xam ne moom catu lal la maanaam dañoo xeex ba ne ko taraf jàpp imposé doole li sew soo ko xew am koo xam ne dañoo bëre ba mu daw nar a rëcc ñu ne ko taraf dem arène dem ba kuro waaw mais ki ngay dàqee ba fële ak ki nga dàqee ba mu daw wàcc ak ki la fekk jox la dañoo mën a yem ay cër yemuñuy cër wala soxna yi nañ bàyyi fooyee seen xel yi sëriñ du sëy di nga ñun sëriñ siy ñaan sëy luñ kenn c'est-à-dire que néew xam-xam weesuwul sëriñ ne la dinaa la ko jàppal ba loo wax mu def te yow nga ne ëllëg ba nga am ku baax mais ëllëg li ciy jur mooy lan sa doom ñu ne ko defal mu def moom it mais moom du wax kenn defal ndax li nga lible rek lan lay fay moo tax fas naa sama lafu sër sama borom kër ba lu ma wax lay def mais waxu xale la rek di nga màgg ba dem 70 ans di da coono te doo retraité ndaw ni yoo am 33 ans 34 ans coono wàcc xaaral leen te ngeen bàyyi seen xel yéen i fooy sëriñ si fayu sëriñ si sayuñu de ay pexe sayul de arrangement sayul de xare la ñu wax dafa am lem am kaani te faaw nga affronté ñaar yëpp donc ki nga xam ne mooy fekk kooku soxlawul ñaan yu bari ndax njabootam bu génnee yàlla moo ci teg loxo garanti lu mu làmb mën naa nooy lu mu sëgg mën naa jàll waaye ki nga xam ne ci bunt yee la bokk nag moom fu mu dem place mën na kaw të mën naa jàng ba am ijaasa bu ne liggéey te ko beneen ba mooy l'invisible dañu ñëw bokk ci assisté ndax wàjjur bu góor na bu xolam tàngee am na sañ-sañu allahumma waaye moom it am nay sagari njaamam ñoo dul gis bu ñu réagir lii xew mooy jur lu dee taxul a yara dal jur lu toll ni sa moroomu bàyyi te amulul njariñ yara dal fa la commencé kon am na jom yii nag bu dajee ci yow sa waay nga bëgg a xëy yenn ci garan place yii te naan réew mi doxut ataayu suba ataayu ngoon topp mat nawetaan yi sa waay mbir yi caaxaan ne baaxul waay bala ngay dem ñaan lu ji fexeel jom ne ci yow ba pare d'abord ñaan da lay accompagner rek mais boo amul jom looy ñaan lu doyee wallaay daa ni ma bàyyi ma doxal mu ngoog kon nag yéen ñi amoon jafe-jafe yu mel noonu kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy tuddal na la lan moo koy faral di sabab kon nag da ngay gaaw rek sàkk ci pexe sëriñ bi kii moom bitim réew la nekk yàlla dogal muy góorgóorlu ba ñibbisi ci réew mi ngir fas yéene réaliser dara ci réew mi waaye ba nganam jeexee mu delluwaat ca réew ma muy daane dooleem dafa mel ni daal mbir yi dafa wëlbatiku bunt yu baree bari tëju maanaam mu mel ni daal dellu si gi daf ko loolu ndax mën nañu xam léeg-léeg cause yi lan lay doon. naa leen ñoom ñi nekk réewu Afrique wala réewu biti réew yi
ku ci ñibbi si bàyyi di tàggoo benn aspect la ñaar nan moytu ñamu ber ñamu ber xale yi jóg leen may seen bàyyi mu lekk lànk leen sukkal ma sukk wala xale yi sukk ma sukk Kocc Barma nee na soppal tegul wóolu waaw wolof la de donc nag yooyu su amee yi des solution mën na laa yombal mais xam nga li gën a métti mooy ñaankat di la protéger te yow protéger wu sa bopp maanaam ñaankat li ma rek mooy sécuriser la mais sa xel tamit yaa koy travailler waaw da ngay gis ma jox parti gépp saa bu ñu duggee réewu Sénégal bu ñu ñibbi rek am difficulté parce que yi xew mooy sa waa kër bàjjan dañuy tibb xëpp sa waa kër bàyyi tibb xëpp sa wujji yaay tibb xëpp sa noonu yaay tibb xëpp danaan jënd na terrain ma tabax ko de jënd na terrain waaye du ko fi tabaxee de nga ñibbi loolu laal mu dëgër santé bi taxaw te yooyu yomb na gaa yi xeeru teen bu tëb bi donc ma nga ci tees sa santé di jógati teen buñ gas ba mu sonn mu tëx du xeeli ndox rek mën na ci ub nit daru jalati waaye nag min sharri ma xalaqa ah wa min sharri tamit mi ngi fi nafa sharri fi doxo xat faa yarut la laam liif laam ayn xaaf ñëw deel waaw moo tax yii bu la ci yàlla nattoo saa boo ñibbisee boo ñëw indi complication booy ñëw waajal sa bopp benn ñaar boo ñëwee li nga am lépp bu ko exposé waaye mel ni ñi may bañ a xam rek bu guddi gi seddee nga yuretu lépp loo xamul wax ko foo am ay bien publier ko wóorul jàmbaar day ñaaw njort focus fa la jamono toll donc nag bu yàlla dogalee yii ant ba noppi solution day am ci yu bari mais bari na lu koy def saa bu amee tamit jàppal naa fa da jaaral si nga war a jaara ñun solution ci kàttanu yàlla sànni ma bàyyi ma doxal jërëjëf kon nag yéen ñi nga xam ni da ngeen a génn réew mi ngir daani seen doole kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy wax na leen ngeen di teey ci yu bari ndax nag dal xel ba mu ëpp wóorul sëriñ bi kii itam ba léegi mi ngi biti réew moom itam ma ngay daan doole am na tuut waaye jafe-jafeem bi gën a mag mooy tabax kër mu yegg daanaka coono bu baree bari la koy dikkal am ñu nga xam ni ci fondation la ñuy yem mbir yi bloqué am ñu nga xam ne xëy na tabax nañu ba élevé waaye duñu mën a sori ndax ay gàllankoor loolu de xanaa sëriñ bi ñàkkul lu ci laxasu bokk na ci suuf bi ngay jënd am borom terrain bi am borom am àndandoo ñaar nekk suuf boo xam ne àllu jaamur la woon kun ko jaay ba noppi retourne jaayaat la ko coowal suuf ci réew mii moo agence de voyage yi ma doon tudd barki dem ne ñoo yem réew mi ñaari agence de voyage ñoo fi nekk moo tax bale yi fa la war a jiitoo nag am na agence de voyage yoo xam ne fii dañuy dóor ci réew mi nit ñi sax dóoratuñu sàcc sax dóoruñu ko mais ñoom sàcc professionnel la ñuy def ndax liñ lay wax ak li am dara du ca bokk man li mu ci ay kuréel ma xam nañu toll su demee fekk la seen bureau yi ñu xoggali kook ay cravate ba café bu nañu teg fukk yu la wax juróom-ñeent yu dóor sa doom moo tax ñoom yombalul ndawi réew mi tukki dem yombalul leen ko wala bu ndaw yi ngi jaay ci géej gi gënul mais ñi leen war a jàppale woon leen yoon ñu leen warul yoon ñaata faux agence ñoo ne ci réew mi yoo xam ne kenn xamul lu ñu def lan la te du mujj fenn beneen ba mooy xam nga ki ñëw bëgg a tabax mu të benn suuf bi am na borom ñaar bu fekkee coow amoon na ci ba kenn gañe mais ki des bu ko neexee mel ni Moustapha Ndiaye bu dul man tamit kenn du ko jariñoo xëpp ci lam ci xëpp dem yoonam mais yow da nga terrain wala nga na bâtiment mais sécurité woo ko ba mu daj waaye bëgg a sànni ma ne ko fa sànni guddi dem yoonam kon tabax ak mystique ñooy ànd ndax ñaata bët ñooy taxaw xëy di ci tegu ñaata làmmi ñooy xëy di ko tudd mais boo ko mënul sécurité yàgg cat nag bu doyul seemal est-ce que laata ngaa jënd sax waroo koo seet ba noppi laataa ngay jënd seet moo war a njëkk a jiitu même bu dee juum nga ba jënd ba noppi après uti solution d'accord solution mooy Sakhary Ndiaye mi du fi jóg yàlla yor na lu ne waxuma man de waaw ma ne yàlla yor na lu ne te mooy sarax ku ko neex xaw ma sarax na ma am saraxuma nag
waaye rafet naa njort sama bopp sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog kon nag yéen ñi seetaan doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid kenn bëggul mi ngi fii ci tableau Tivaouane poste Thiaroye numéro yooyu ngay seen waxtu woo ca wootee ndaw ya ngay jot daañu la taxawu mu am nag bés yu nga xam ni ci lay def consultation di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi waaye yow mi ne biti réew bul jaaxle ndax nag am na lu ñuy tuddee consultation à distance foo mën a ne ci kaw suuf jokkool ak ndawam yi ñoo lay wax wan yoon ngay jaar ba kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mën la defal consultation. Serigne bi moo wéyal laaj yi dafa am ñu nga xam ni dafa mel ni dañu tukki ba noppi réer seeni bokk xamatuñu fu leen jant bi tiim xamuñu dund nañu faatu nañu ndax ñi ngi tëdd ci prison yi en tout cas daal xamuñu jafe-jafe boobu nag ñi ko am bari nañu lool loolu lan moo koy faral di sabab ak lan moo ciy pexe. bari na ci réewu Sénégal gii ñu jàpp na seeni doom dee nañ te ñu ngi ci prison yi moo xam su Afrique bi dana tukki ba mu la wax ne nattu daal dafa métti parce que suñu njiiti tamit war nañoo def loolu ci médiation yi de beneen ba mooy ci yàlla nattu mu génn ba noppi ndog dal ci kawam tay mbokkam xamuñ ci dara boobu moo gën a métti yow da ngay dem fekk genre Moustapha Ndiaye rek nga ne seetal lañ ma diw ba xam ñu la wax mi ngi dund de waaye mi ngi ci bërëb sàngam mais ban bërëb jëlee ko sarax bu weex nga dem uti ay nen ak papier sarax day am cible lii la mu geex boo amul cible jaratu ko donc nag ñi yàlla natt loolu di arrivé dafay am même parfois nit dem ci ba àgg fenn fi dafa diir bu yàgg ba ci réewu Sénégal gii yàgg naa wax fii de fii réew mii nit sàcc na fi ginaar def 10 ans ci kaso bi nit sàcc fi milliards yàggul ci kaso bi waaw léegi néew doole fu ñu jëm yàlla rek moo yor doole moo tax ñu ngi ñaan suñu autorité yu bees yi yéen war a jubbanti bari na de te réew mi doxagul teg ci loolu moom danañ ci dul baaram doxagul de ak ñen nag moment yi ñu ko jëlee si lay bokk te mën a waalo amagul ndox dañu koy jàmbal bari nañ trop léegi na yënguwaay ah donc bu dee yàlla da leen a natt nga nekk ci prison boo xam ne nekkul sa réew dafa métti ndax gisuloo frère gisuloo bàyyi gisuloo kenn ñi ngi fi bàyyi dana am doomu taxaw wala ñoom ndax soo amoon yow ak ñoom yéen a koy bokk waaye duñ ko def de danaa ne daa dem topp bakkanam te xamuñ ci loo nekk muy tuumaay neen moo tax tuuma yàgg na ci gor fekk yow ki nga naan daa topp bakkanam wala dafa dem dëkkaale seen si ndaw moom mi ngi ci prison bi toog di la xaar waaye nga dem ci seetkat bu mel ni Moustapha Ndiaye mu ne ndaw si moo ko téye de mi ngi ci ndaw ci toog nga naa kon jaru ko moo xam boppam fekk yàlla xam na ne moom xamul sax nu mu reeree ba di wax ci ndaw si moom naa enquête 3000 francs yu mu fayee facture ndox rek yem doon yooyu du fi jeex xam-xam wala laboratoire du mbiru caaxaan dafa sérieux de mais daal lu mën a xew in kullu nafsin lama alayha hafiz sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid ngeen di jàkkaar lool ñuy waxtaan ci yenn ci jafe-jafe yu nga xam ni askan wi dañu koy faral di dund moo xam ci tawat la wala yeneen xeeti gàllankoor yu nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy daf ñuy wax léeg-léeg yan ñoo koy faral di sabab ak itam yan ñooy indi saafara yi waaye wolof dafay faral di wax ni fegu moo gën faju lu mu rek dafay laaj nga seet ba xam fan moo ci sa place ak lan moo ci sa wàll tudd na ko léegi ki nga xam ni dafa war a jël alalam def ko ci suuf maanaam jënd kër li gën mooy nga seet barab ba ngay jënd ba amul borom ba dara laxas wu ci loolu dafay sabab nga xam fan ngay teg sa tànk naka noonu ci yeneen ci soxna si ci liggéey bi nga bëgg a dugg ci tukki bi ainsi de suite kon nag ay conseil la yu am solo yu nga xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mësul jóg ci di ko baaxee askan wi sëriñ bi bari na ñu nga xam ni am na ñuy gàllankoor rawatina yi nga fi tudd tey te itam xam nañu ni yàlla dénk na lay mbóot
waaye daal dañ laa ñemewul bari na ci ñu nga xam ne dañ naan moom daal wax ji dafa dëgër te itam sëriñ bi daal dafa tàng loolu moom naka ci pexe. en tout cas ku ne ak ni ko yàlla bindee. man yàlla moo ma bindee tàng naa lool naq naa deret lool waaye bëriwul lu may tooñ waaye ñàkkuma jom teg ci bu dee da ngaa bëgg yow sa bopp ku lay neexal te du la jox résultat làmbal Moustapha Ndiaye jéggal naa la man faj jom laa ci xam fayda ak déterminé gu mat sëkk après faj demal ma dem boo ma soxlaatee consulté ma ou ñu jox ma beneen rapport bu la concerné ma prévenir rek jàll ci leneen waaye wa ma sahidna illa bi ma alim na xam ba woon 2021 ak 2019 ak bu 2024 bi ak 2023 bi nga xam ne y a beaucoup de changements si dem ba jàmbaar la de ma ne Mouhamadul Moustapha Sy jàmbaar la jàmbaar la de donc moo tax yàlla na yàlla aar ko yàlla doole ko sàmm ci leer yonent bi incha allah am na loo xam ne nit bu dul ànd ak moom ba noppi di sedd loolu xel nangu ko sax ku ne nit ki mën naa ànd ak bagage sedd guy ci ànd ak bagage tàng jër mais puissance laboratoire yi bokkuñu ñi dañu am 4 giga ñi am 1 giga ñi am 3 giga ñi am 6 giga ñi am 12 giga mais 12 giga mémoire am ak mémoire 4 giga mënuñu yem war ñoo yem ok mënuñu yem yow sa objectif mooy ndax kii dana ma jox résultat te man garanti loolu la résultat ndax ci loxo yàlla la nekk ñàkkuma jom ci li may def ma ne man ñàkkuma jom ci li may def wa ndax li sama mbokk bi dama wax ne ma néew na client li muy jugee ci yow de wàcc nit donc soo amee rek ñaar tax maanaam loxoom jotatul ginnaawam wala mu nekk suñu yónni woon mu ñëw xamul luy loolu yaay parfois seen kër la ñuy toog def seen i pion ba noppi la kaa mu yónnee ci kër kenn bëggul su jeexee garab benn yoon ñaar ñett benn yoon ñaar indil ma garab bi ma koy defee xool ñoom seen objectif dafa jude sabotage rek mooy seen objectif sabotage mu yooyu dafa dépense dafa xeewlu sax léegi mais léegi sax wàññi nan mais bu njëkk 24 ma koy envoyé moo tax ma wax mbokk mi ne leen atum 2023 bii dëxëñ ci man ak yónnee ko ci man yëpp ñu ko sëban ba heure bi moom dégg nga si ngeen diggaale moom waaye la ma leen waxoon ne maanaam yàq seen xaalis tiital seen baay rek Papa Ndiaye mënuñ ko ci man ci kàttanu Yàlla ndax lim leen jaral lu ko raw la ma jaral waaw xam nga ki am jomi xeex wala ku am jomi yàq ki am jomi défendre cause bi ñaar rek la ñu mbokk moom day investir nga investir waaye ko ëpp la moyen fu tegee sar dam yi bu nga dee nga tas sara sànniwaat feneen kenn mooy perdre sa temps moom parce que man am na ay moyen bi la leen ci banque yi di investir rek xool li ngeen def ci atum ren mi tabaxoon na jumaa ki jàkka sànni ma bàyyi ma doxal mu ngoog kon nag sëriñ bi waxtaan wi am na solo lool waaye nag dañuy delloon di buntu boobu ubbi beneen buntu muy actualité nga wax nu ci sa xalaat jamono yii day bakkan yi nga xam ni ñi ngi faatu bari nañu lool te ay nit ñoo leen di faat daanaka boo seetloo lu matul fukki fan juróom-ñaar ci bakkan faat nañu leen ci anam yu doy waar ban analyse nga ci def. waaw xam nga la ma la wax keroog ne la coowal ray gi xew ci réew mi nekkul lu normal réew mi ci boobu moo laaj sarax laaj ma lu tax campagne électorale buy am candidat yi table yi ci affiche mbedd mi ñaata lañ ci def ci biir def publicité bari na lool ndax après campagne fi ñu jaaroon yëpp ba ñuy campagne danañ fa delluwaat danañ jërë ngeen jëf dana am suma ko ci que seen affiche yi ci mbedd mi dana ko teppiwaat déedéet xam nga yooyu dañ léegi ñaata ruuxaan la ñuy neexal wala ñaata jinn la ñuy neexal pour ñu jàppale leen xam nga nu muy toll léegi après campagne boo perte pouvoir boobu noonu
est-ce que da nga defaat beneen yoon pour ñooñu delluwaat fa nekkoon doo ko def. duñ ko tal sax. da leen bàyyi ci réew mi rek ñu jaxasoo waat nit ñi. c'est léegi nag ndox bu amut yoon fu mu jaar. naa wàññeeku. jeex na mais table yi nañu taxawee bougé wuñ. exemple laa lay jox nag noonu la rawaxaane rab yeeg jinne yi mel ci dëkk bi ndax amutul buntu buñ jaar pour delluwaat te ku ci nekk la nga woon ñu ci dëkk bi toog toogaat est-ce que yaa ngi koy dafa sarax ngir mu daal déedéet est-ce que dafa ko sarax pour mu delluwaat ci lam nekkoon déedéet léegi kañ la solution di am léegi ñoom bu ñu amul solution te seen sarax nekkoon laaj par exemple gàtt wala leneen pour nga wuti ci nit ñi moo tax xam na attention jaaduwul moo tax yow mu yàlla natt parfois nga toog sa xel lëndëm jaxasoo fasalal yeesal njàpp ngeen musu ci saytaane mbir yi des na de feeg décembre des na de déet waay munul ñàkk faaw 2024 bi ja moom kay yàlla na yàlla muccal ñi des ñëpp ci leeru yonent bi rek te ñu wattu rek te ku ci man loo man sàkk sarax te protéger sa njaboot day na war de yéeme na waaw sànni ma bàyyi ma doon mu ngoog kon nag ñu yemale fii waxtaan bi rek sëriñ bi nga tàggoo ba beneen bàkk tey sargal moom laay Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha fu mu am rek yàlla nga taw incha wa ma salika alallaahi bi azizin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwu ma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya sababu lu leen